jërë leen ko kilifa yu gën a mag dañ leen di jàpp. waaw jërë leen ko mais ni nga bëgg a doxale la. dama ragal dama jëm ci problème fan la moo tax nga calme affaire fu mu nekk non aw ma fii sekoon sa ma seeti nga ak suma bakkanu njaboot yàlla ak suma bakkanu doom lii rek moo newoon si oto bi lii rek moo newoon si oto bi te man dañ ma ko jox dañ ma ko jox waaw kii mbaa baax ku la ko joxoon ku la ko joxoon kanu bi moom dafa voyage sax wallaay dafa voyage man dafa ma ko joxoon bu yëngatu sinon affaire day seere oui ne ma grand yow li ngeen nii do arrangé wu waaw grand nañ ko gérer dañ koy gérer bàyyi bu ñu eggee fan lañ koy gérer bàyyi bu ñu eggee fale brigade waaw non foofu day doy waar doy waar ndax lan foofu day doy waar non bàyyi ñu dem ak fii mbedd bi nii non wax leen ma nu muy demee rek ma gérer ko léegi non bàyyi bu ñu egg oui ma capitaine grand ni nga ko bëgg a doxale la mais mën nañ ko gérer waaw gérer leen ko soit nan lañ koy gérer waaw wax ma affaire yi nekk ba pare ak sama bakkanu doom wala ak sama bakkanu doom bul siiwa sa bopp wax ñu jël oui ma lii rek laa yor te lii dañ ma ko man dañ ma ko jaayoon lii rek laa yor yaa ngi siiwa sa bopp de lii rek laa yor yaa ngi siiwa sa bopp billaahi oui ma won ñu ay ak sama trahi bàmmeel amul amatul grand fii essence interdit la non fële laay jaar rond point la ilaha illallah ay waay man yàqu naa waay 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 naa jaar fi ay waay man yàqu naa waay mi ngi lay may ay waay man yàqu waay nga jëlee rond point ay waay man yàqu naa waay ay waay man yàqu naa